يا من وهبت لي هدى دليلا يا من به طابت جماد الأولى صل صلاة لا تزال راقية نامية مشكورة وباقية مع سلام خير يدخل في قلب السيد الورى فيدخل على الذي أحببت ربي كما جعلته لي به محكما سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وامح توجه الأذى أبدا بجاهه يا من به قد عبدا واجعل مكان من كل من محمد لمين بار lay wax aminu mon la ko waye ci way wi mu ne ko na nga xam ni doo dañ mukk di ànd ak kóolute fii ci àdduna ak ëllëg ci alaxira kóolute ngay àndal ba lépp loo yaakaaroon yàlla ni la ma ngi baara yàlla li nga yaakaaroon lépp ngi nii xataa tuddukal amal mu ne ko aminu laa zilta ma'munan ala amalin fallahu yakfika ma taxsha huna wa huna mu ne ko Lamin doo jóg mukk di koo xamante ni yàlla wóolu na ko ci jëfam man Sëriñ Tuubaa wóolu naa la ci sa jëf kon yàlla tabaraka wa taala moo lay fegal lépp loo ragal fii ci àdduna ragal ko ci àllaxira kon nag xusil mukaafaata mi man laka yatlubu ma bihi tafuzu kama taalu bihi alqurana mu ne ko kon nag njukkal laa ngoog baare jëlal lépp loo xamante ni doon nga ko sàkku te mooy texe gi ma ngi ci fu gaay yàlla yegg rek da nga fa yegg day sàmm waaye mbokk yi foofu li nga fiy jànge mooy xoola dayoo bi Serigne Touba tollu fi mu tollu ci yàlla alquran rek moo ko mënoon a tax a bàyyi yitteem pour jël xalima pour bind xasida bi parce que bind xasida nag yombul parce que boo koy def doo dende kenn xalaat ci xam-xam rek ngay bind parce que boo dende kenn da ko yàq wax naa ne la mën ngaa jàng ba ni ar te doo mën a bind wenn way waaye mayu yàlla la ci maam Borom Tuuba lépp lu mu jàkkaar lool rek da koy way moo tax da doon bind rek yi ngeen di jàng sax am na yu bind yoo xam ne kenn gisu ko ndax daa am fu mu nekkoon foo xam ne moom doo nga fa nekkoon moo tax bind lu kenn gisu loolu yàlla ko ci mayoon waaye góor gi ñuy jàng tey muy Maam Baara luñ ci war a jànge ci li ma wax ci moom liñ ci war a jànge mooy am na koo xam ne soo dee mooy sama kilifa am na noo sañatul mel soo dee Maam Baara mooy sama kilifa rek am na noo sañatul mel lu tax moom fa nitu yàlla yi tegoon tànkam fa la teg tànkam dundam ba mu jeex takk te ñi mu yaroon ci jamono kenn ku nekk fa la tegal sa tànk nga teg ci sa tànk ba mu jeex takk kon soo ñëwee ni moom laay roy fa mu boo bëggee mel ne ñooña fa mu jaaroon ngay jaar kon li ñu war a def mooy li tax ñu indi Maam Baara mooy kan mooy ñu jàngaat ko pour mën cee jariñu pour teg suñu tànk ca yoon wa mu jaaroon egg fa mu eggoon nag yombut waaye nag mën ngaa topp ci moom waaye fi Maam Baara yeggoon moom egg fa yombut waaye mën ngaa topp ci moom nag ba ku la gis xam ni njabootu Maam Baara nga ragal yàlla moo yeggoon ci daawul xool lu ëpp 2 mètre ci côté gu nekk bu daan ndox soo ko bëggee teggi ko 3 mètre rek yow du la gis moom Maam Baara loolu kat ki ma ko jàngal mooy soxna Aminta Gay di doomam bu jigéen bu daan ñëw njaañu ma dun du ñu nett li ci Maam Baara lu bari mu ne Maam Baara daawul xool ci kanam moom lu ëpp 2 mètre mu ne ñun sax bi ñu nekkee xaleel suñu masaan dem ca tool ya di sëqaat mu toog ci taatu jal bi di bind soo ñëw su wooyee kenn
keneen kii su mënee daan ñaari mètre rek mën na ñëw ci turu keneen ki mu woo même bu fi nekkul te du ko xam soo ko jegewul lool rek du la gis doom yu jur sax ragal yàlla gi foofu la yeggoon ci daawul xool plus de 2 mètres ci kanamam ak ci ay wetam yépp ndax bañ a gis lu xaram kooku nag su dee sa sëriñ foofu war nga faa am jàng bu réeréer li ñu war a jàngee ci moom mooy laata muy dem ci borom Tuuba jàng na lu ne xam na lu ne waaye xam na nit yàlla yu mag yooyu ni ñu mel bi mu eggee ci moom yàggu fa waaye Sëriñ Tuuba xam na ni kii ku noppi la ku mu àndal lay wut lu mu def mooy xam ni kii moom defaru na ba noppi dafa war a defaree mais soxlaatu ko pour soxlaatul ku ko defar lu mu ko wax mooy dellu nga sañ ci dëkk mu ñëw Daaru Gay sañ di defar ay nit ñaata nit la Maam Bara defar kenn xamul lu mu toll ñaata la jàngal ñu mokkal alxuraan xoolu mbokk yi alxuraan ni mu toll nga xam ne dañuy wax ne xaraf bu nekk yowmal xiyaam day ñëw di ramm borom ki ko mokkal moom yow nga mokkal ko mokkaloo ko ñu baree moom alxuraan Maam Bara loolu def loolu nag moo ko may ñun ñii ñëpp ñu ñëw tey ngir màggal bis boo xam ne cosaanam la su dul woon yàlla du ko am wante arab yi ñooy wax ni maa kaana lillahi daama wattasala wa maa kaana li gayrillahi inqataa wanfasala nee na lépp lu nit di samp te yàlla tax dana sax te dana continuer ba faw nee na lu yàlla taxul nag nee na mën naa xumb ca njàlbeen nga de waaye ci tas la jëm moo tax mbokk yi Maam Bara ba mu daan woote booba ñi fii ñëw di dox ñoo ëppoon ñi ci amoon lu bari dañ daan war fas ñi ci daan indi dugub lañ daan indi wala ñu indi cere loolu moo xewoon booba loolu la amoon waaye xamoon na ni bis dana ñëw li am fépp am ci dëkkam bi parce que lu tax mooy yàlla moo ko taxoon a samp dëkk bi moo tax kenn ku nekk ci nun warugar la ci yow nga participer ci liggéeyu Maam Bara li mu fu bàyyi ci njàng mi ci daara ji ci dëkk bi ndax bu ëllëgee suñu ko gisee wax ni ko la nga fa bàyyi woon kat defoon nañ ca sunu sas dara waaye bu ñëwee bu ne Maam Bara ñu foto su donc kese amul njëriñ déedéet dañuy seet li mu doon def continuité ba ñu jëm caa nekk parce que xoolal bi mu ni fi mu heure bi mu koy def ni mu jafee woon moom ni mu jafee woon te def na ko samp dëkk xam nga ñun dañoo ñëw fekk mu leer ñu def ni nii la meloon wante mag ñi nee na bu jëkkoon daanaka garab goo doon dagg sax ci kaw morom ji lay daan kooku nit ko am courage moo koy def waaye nag nitu yàlla pire moo koy def ak ñi fi dëkkoon yooyu yépp mu xam ni fii la war a dëkk xaar fi yàlla ba yàlla fekk ko fi kon nag mbokk yi góor la goo xam ne dafa bokk ci nitu yàlla yu mag yi nga xam ne bu ñu ko tuddee rek xel day dem ci yàlla xam nga nitu yàlla yi dañuy takkook yàlla ba boo leen tuddoo rek xel dem ci yàlla ndax Maam Bara fi mu ne amul lenn dara ci àdduna lu nit ñemee tudd te du yàlla nga boole ci Maam Bara mënta ne kenn ñemewu ko lu tax ku ko def moom moo ko def liggéeyam la moo tax kenn ñemewu ko tudd ci lu yàlla nekkul kenn ñemewu ko léppam yàlla yi kese la léppi Maam Bara yàlla yi kese la moo tax kenn du tudd Maam Bara fu yàlla nekkul kon nag kenn ku nekk ci nun na xam ni amal na njukkal Maam Bara waaye amal na njukkal Cheikh al Khadim ñun ñu dëkk fii yépp ndax moo ko waxoon na ñëw fii samp dëkk def daawa def na ko ba kenn ku nekk ci nun jariñoo nga xam-xamam
waaye jariñoo nga yaram waaye jariñoo nga njubam waaye jariñoo nga mbaaxam waaye jariñoo nga lewetam te loolu da koo suuxat ci njabootam yépp moo tax amul benn njabootu Maam Baara bu sañ a def li may def man mi nga xam ne benn waaye laa rek bu jóge fële mukk lu tax parce que su ma ko defee ci nit ñi lay gën a tuuti soo ko defee yow mi Maam Baara jóg parce que dimension bi Maam Baara ko fa yóbbu moo tax am na njabootu Maam Baara lu ñu sëñul mooy njabootu Maam Baara mooy ñan mooy ñun bu ñu jàppee ni ñu sant gay rek mooy njabootu Maam Baara xamuñu parce que nit yàlla yooyu ñi ñu leen dénkoon te bokkuñu ci seen njaboot ñooñu leen gënoon a fonk sax njaboot gi ñu jur ñooñu leen gën a fonk dañ doon fonk taalibe yi ñu leen doon jox ngir rek defar nit parce que ñooñu defaral yàlla njaboot moo leen taxoon a ñëw ci kaw suuf waaye du pour seen bopp mukk waaye koo xam ne dëddu nga àdduna ba doo xool lu ëpp ñaari ma rek ci sa kanam kooku àdduna taxu la fee ñëw waay wute naa ak man mi nga xam ne ba ma fi toogee ba léegi ñu def jàkk jëpp gis naa leen xool naa leen fu nekk fu ne maa ngi fay xool moom dafa ragaloon yàlla ba mu ne xool bu sori sax wóorul ci man ndax mën naa ko def gis loo xam ne neexul yàlla ma gis ko kon nag naay xool fii nga xamante ni rek su ma bëggee dox teg sama tànk du ma ko teg ci lu may gaañ foofu rek laay yem noonu la doon def ba boo ko teggee 3 mètres du la gis mu dem nga dem kon mbokk yi nit yàlla ngi nii koo xam ne royukaay la wax naa ko ca départ ba ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li moo gën ñëpp wante yàlla daf ko daan wax ni ko wazkur fil kitaab yi nangam wax na ko Muusa wax na ko Ismaayla wax na ko Idris wax na ko yonent yu bari ni ko fàttalikul bi ñu defee nangam ak nangama leen ko may loolu mu doon wax yonent bi nag moo tax tey ñu ñëw ci bis Maam Baara di wax kan mooy Maam Baara pour ñun ñëpp ñu fàttaliku Maam Baara mooy kan ci taxawaayam ci diine ci taxawaayam ci njàng ci taxawaayam ci yar ci taxawaayam ci xam-xam ci taxawaayam ci fonk kilifa ci taxawaayam ci fonk alquran loolu nga xam ne moo ko may li mu am tey su ko defee ñu it li ñu ciy jànge mooy ñu fexe jóg ne royukaay ngi nii nag kon nañ ci jaar loolu moo taxoon tey ñu sàkku ni naa ñëw wax ay kaddu ci Maam Baara Fati Mbooj kaddu yi ma wax nag xam nga nan la toll su fekkoonte ni Maam Baara géej la sama kaddu yi ma ngi toll ne ma bëggoon caa tànq aw ma lu ma ko tànqee ma dugal pusa lay taq ca bënu pusa ba ci ndox loolu laa wax la des sa géej ga mooy Maam Baara jàpp leen loolu kon li ma wax lu tuuti la lu ndaw la loo xam ne kenn mënu ko gis ci mbaaxu Maam Baara ak ci xam-xamam ak ci yaram ak ci njubam ak ci nekk nit yàlla li ma wax lu tuuti la kon ngeen xam ne maa ngi doon wax benn géej ci xam-xam benn géej ci nitu yàlla waaye benn géej ci nit koo xam ne nitu tasawuf la kon nag yal na ñu yàlla taas ci barkeem yal na yàlla sàmm njaboot gi yàlla sàmm ñu ba ñu teg suñu tànk ca yoon wa mu jaaroon wax naa ni yegg fa mu yegg yombul waaye boo mën ngaa jaar fa mu jaar soo jaaree fa mu jaar mën ngaa am sens ndax dégg gu fa nekk bale na ko lu fa waroon a jamee bale na ko seytaane du jaar fu mu jaar parce que nit yàlla yi am na ñoo xam ne fu mu jaar seytaane du fa jaar kon nag boo jaaree fu mu jaar rek mën ngaa mucc seytaane te ku mucc seytaane mën ngaa raw yal na yàlla sàmm mag ñi sàmm jigéen ñi sàmm ndaw ñi ñoo ngi nuyu xalifa bi di nuyu njabootu Maam Baara yépp yàlla nañ ko yàgg fekke yàlla nañ ko yàgg fekke yàlla nañ ko yàgg fekke te may wax ni li feek maa dumtu xayyan li feek maa ngi dund su bis bi jotee suñ ma woo danaa bàyyi li may def ñëw wax li ma xam ci Maam Baara ndax li ma jàpp mooy loolu dana ma jëriñ loolu moo taxoon ma ñëw wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullah alhamdulillahi alladi tafarrada fi mulkihi wa baqaa wa taqaddasa wa tanazzaha fi adilliyatihi fala aynun taraa حكم بحكمه في خلقه فلا معقب لحكمه ولا راد لما خلاه
قسم الأرزاق والآجال بين عباده هذا منعه وهذا أعطاه وهذا أسعده وهذا أشقاه أحمده على ما أعطاه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة من شهدها يبلغ مناه وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وصلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم عرضه ولقاه أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم بتقوى الله فقد فاز من اتقاه وأحذركم عن المعاصي فقد خاب من عصى مولاه ولازموا طاعته ففي طاعته رضاه وأنهاكم عن اتباع الهوى فقد ضل من اتبع هواه وآمركم بتعجيل التوبة قبل أن يبلغ الأجل منتهى واعلموا يا عباد الله أن من ذكر الله ذكره وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله واحذروا زمانكم هذا فإنه زمان قل خيره وكثر بلاه واستغل كل منا بطلب الدنيا وغفل الغافلين عن الموت فلا حول ولا قوة إلا بالله وصار الدين غريبا كما كان مقتضاه فوا أصلاه وقلة حيلة في يوم تذهل فيه الفضائل وتسهل علينا فيه الجوارح والحاكم هو الله يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله وفي الحديث 4 من السخاوة جمود العين وقسوة القلب والحرص وطول الأمل وفيه أيضا إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين. الحمد لله الذي اعتجب في حجاب جلاله فلا تراه العيون وتفرد في صفات كماله فلا تخالطه الظنون أحمده سبحانه وتعالى بمحامده التي يذكره بها الحامدون وأذكره بذكره الذي تقر به العيون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العالم بما كان قبل أن يكون وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله يا له من نبي تصرفت به الأنبياء والمرسلون اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم يبعثون أما بعد فيا أيها الناس ما هذه الغفلة التي أنتم عليها حاكفون تسمعون المواعظ كل جمعة وأنتم عنها معرضون أتظنون أنكم في الدنيا مخلدون أم تتوهمون أنكم لا تموتون ولا تبعثون أين الأنبياء أين الأولياء أين المرسلون أين الأم المالية أين آباؤهم الأقدمون قد صاروا الله في التراب وهم الآن دائما متقطعون كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون وفي الحديث أكثروا من قول لا إله إلا الله قبل أن يحال بينكم وبينها ولقتلوها موتاكم وفيه خيركم من طال عمره وحسن عمل وشركم من طال عمره وساء عمل اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دين إلا خليته ولا مريض إلا شفيته ولا حاجة من حوائجنا ولا خير إلا خليتها برحمتك يا أرحم الراحمين سبلنا عمرنا سبلنا فرجنا
وهب لنا المصطفى التوفيق يا الله وكملا كل ما ننظر ونصلحنا كل ما نختار يا الله وطبنا وخابنا وكلنا وحبنا وصلنا ربنا ربنا وصل على رسول ربه حاجة المسلمين يهديكم الله لنا ولكم ولسائر المسلمين يا من وهبت لي هدى دليلا يا من به طابت جماد الأولى صل صلاة لا تزال راقية نامية مشكورة وباقية مع سلام خير يدخل في قلب السيد